xam ne ci bari ci ay diiwaan yu fasantikoo la ñu jóge bu doon caaxaan fa nga dëkk nga koy defee waaye ku dugg oto wala nga dugg leneen ndox jéego yu bari ngir bëgg liggéeyal sëñ bi ay caaxaan bu caant ñoo xam ne ñun jigéen ñi laaye bi nga xam ne suñ borom wax na ko mën nañ ko jël comme leçon waxarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula looy dox bul di taxawàllu bul di génn wala booy génn na doon farata waaye leer ba jekk mel nu la neex génn di taxawàllu olof nee na tànk bu dëggu dana rëddi jigéen li war ci moom mooy tànk bu gàtt jigéen li war ci moom lammañ bu gàtt jigéen li doy ci moom doylu alxanaa kanzun la yafna doylu mbalka la moo xam ni loo ca def du fees waykat wolof ba nee na wala bu arab ba faq naa fa inna risqa munxasim yatika walaw kaana fi jabadil ashad doylul ñu ko li tax ñuy doylu mu ne sa wërsëg dañ ko séddale bi nga amee sa biirum nday lañ lay wax da ngay texee di da ngay am xaalis da ngay ñàkk mu ne doylul sa wërsëg daan ci jot donte mu ngi ci kanamu gaynde li tax góor yàlla yu bari yëpp jigéen ñi ñenn ci ñun ko sañ a wax seen aw melokaan bukki bu yebee gaynde ca doxin wala man shaba ala shay'in shaba alayhi uude nu mu la gis rek noonu la lay awalee léegi lan moo tax jigéen ñi ñu bëgg a delluwaat suñu bopp ci mbon gi ñu jeexile yi dañ tënk tax ñu bëgg a delluwaat ci caay-caay gi jeexile yi daan def tax ñu bëgg a delluwaat ci di asar suñu bopp li ci yées nag mooy nga ne ci mbir di ko mbubboo xaraam na te it loraange la ci sa jëmm ndax mag muy jaaxaan di tuur ndox boppam balaa kenn jëkk a tooy moo jëkk a lóor kon nañu dëgmal sëriñ bi xamuti caaxaan lii bu dooni caaxaan du jàll fenn ndax biñ koy jël si ci lu metti lañ ko jël see doom ak ni mu neexee mu dëddu leen wan leen ginnaaw njaboot ak ni mu neexee mu wan leen ginnaaw dëkk ma lépp ana kan la ñuy yóbbu di la mettital ngay wax ñi ngay bàyyi sa ginnaaw kaay leen ma ñaanal leen booba xam nañ natt yuñ koy teg loolu nag du toll fii mag mu liggéey ab liggéeyam royul lu dul sunnatu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam teg ak jaamu suñu borom ragal ko ba mu jeex takk ñu toll fii liggéey bi dewe nii gone gu ndaw di ci dugal di ci bokkut ñun deesu ko nangu dañuy àndandoo ci sëriñ bi yem ci sëriñ bi dafa luy sëkk ndax lu waay di jëggaane ci àll ba dafa fees deli ci moom bu dee mbaax ci moom la ëppee lii mel ni àdduna du koo bëggut kon du ko woon ginnaaw bu jëriñan dara da koy aaki moom ndax lu mu bëgg mu tegu ci loxoom kon nag daara ji ku ko defi caaxaan ba di ko caaxaane ñun caaxaane wuñu ku ko bëgg a booleeg leneen it dañ lay sippi sànni mbiri moom am soow la boo dee weñ mu ne ci biir dañ lay génne ci biir sànni amul maslaxa ndax ku ñu topp ci sa ginnaaw du yow la ñu topp sëriñ bi la ñuy topp ci yow bu ñu demee ba gisuñu ko ci yow da nga ñuy daal di ñaanal wala ñu ñaanalante fa laal xam di wax ni nag kaddu soñño la yoo xam ni dañu ciy jiital suñu bopp ñoo gën a yées ñoo gën a doy waar te it ñoo gën a bon waaye yàlla nañu suñu borom suturaal ba lépp luy nuroo ku mbon wala li nuroo ku juwaloog li sëriñ bi bëgg yàlla nañu ci musal te ñu dëgmal ci sëriñ bi ci yam ci sëriñ bi di wax ni lu waay bëgg ci biti wala lu waay bëgg ci àdduna boo jàppee ci moom da nga ko am ba doyal waaye ku ko fi bàyyi